mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Baay Faal yi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un levée de corps Serigne Babacar Mbow. tey jii di samedi yamook ñaar fukki fan ci weeru saxbaan 1445 ci gàddaay gi dëppook samedi ñaari fan ci weeru mars 2024 ñu ngi fii ci levée de corps Serigne Babacar Mbow jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ja ibbi na aljanna. Serigne Babacar Mbow féete woon fee ca Mbàkke Kajoor barab bi nga xamee ne fi la Serigne Touba daje woon ak jàmbaaram ja maam Cheikh Ibrahima Fall ñaar fukki fan ci weeru koor. dañuy wutali foofu ca Mbàkke Kajoor dem fekk fa suñu enfant spécial xam ngeen ko ràññee ko miin ko lool ci yoonu Baye Fall wi mu di Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. am na ay témoignages yu mu fa taataan ñu ànd dem jëli ko si Mamour Ndaw kaddu gaangook ñu bàyyi la ak murid yi foofu ci Mbàkke Kajoor. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi fii ci barab yi di taxawu sëñ Babacar Mbow tey jii ci samedi bi yamoog le 2 ci weeru mars 2024 sëñ Babacar Mbow doon jàmbaar joo xamante ne fii ci Mbàkke Kajoor gis ngeen liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fi yàlla dogal nag mu wàcc liggéey ci àjjuma ji ci guddi. ñu indi ko fii nag sëriñ bi waxoon nañ ko dañ fii ci Mbàkke Kajoor ci armée yi ci kanamu barabu ziar bi sunu baay Gabu Gueye lañ jàkkaar lool baay Gabu yan seede rek nga ñu indi ci jàmbaar ji di sëñ Babacar Mbow. waaw jàmbaar bi moom lu ñu mën a seede la li sëñ Abdou Xaan rek nit ku ñu dimbali moo am moom ndimbali nag daa fës ndax fi ñu koy julee képp rek keroog bañ koy kule ku noonu moom lañ fi jëkk julee duñ ko gëm ñu nag yàlla def na bi ñu ñëw fii wutatuñu woon sëriñ wutoon tam fu ñu doolee liggéey ndax xel comme doyoon nañ sëkk mais qualité yi nga wax exceptionnel yu war a nekk yu Baay Faal ndax danaa ne yoonu àjjana moo aw yoon mais boo jëmee ci yàlla boo nee bërët yàlla danaan sa bakkan moo tax sama diggante ak yow léegi nag tubaab mooy l'écrasement du moi loolu nag gisuma ko ci sut baa sëñ Babacar daa rey boppam te xam nga boo incliné wu nii c'est le respect que j'ai mais boo ko écrasé divinité mooy j'ai divinité boobu nag gisuma ko ci ëppale loolu daal doy na ci seede te Baye Fall mooy divinité nag. mel na ne bisam bii de tey moom firndeel na lu bare. waaw bisam bii seede la ndax màggal gi fekk ko fi kon dafa mel ni sëñ Babacar ginnaawam waru ci du ci tiit te ko fi nekk itam doo ci tiit. ndax France ga mu jógee tey boo ko fa defee woon tey ñu ngi naan ñu feeg ñett fan lay ñëw fa ngay xoolee ndimbali fii ñu pare tey jii bañ koy tàmbali métti woon na 2005 defe naa gis ngeen karo yi ak marché yeeg yëpp defar nañ ko lamp yi tàkk bunt yëpp pare na vitre yi la ñuy xaar pour defar ko kon seede doy na lii mën na koo seedee waaw lii mu penk waaw te fee nag jëf rek lañ fay fay jëf rek lañ fay fay ñun Baay Faal fay jëf képp lañ fay fay waaw Cheikh Ibrahima dum daa wax dim bascule di wax amul njariñ ndax du la fay seet waaw gis naa kuy jàng kaamil sëñ Tuubaa ko jàngaloo kaamil maanaam sëñ Omar Ka lañ koy wax mooy bàyyi sëñ waajuram moo jur ku jigéen mu jur sëñ Moustapha Ka sëñ Tuubaa moo leen doon jàngaloo kaamil te njaareem moom ñooy ñuy jàng kaamil leen ba ñu fay wax bàyyi jëf sëñ Omar Ka moom daa teg jukkeem topp ci Cheikh Ibrahima kon nag firnde nga ko. firnde ngi ne ci li xel ci jëf. ba ñu fay wax bàyyi jëf. wax ji bari na lool mais mii moom lii moom. julee la ci sa jëf. nga penku sa jëf. waaw loolu moom doy na seede moom. Baye Gabou ban njàng nga ci def tey jii maanaam denc ngeen ko dee ci Mbàkke Kajoor lu yéeme la fi ne lu doy waar. waaw jàng Mbàkke Kajoor di ma wax gars yi. Mbàkke Kajoor bi fi Cheikh Ibrahima jógee dem fee. Kajoor dañ leen a génne ni leen xamuñu ji diine Mbàkke Kajoor gii nag dafa nekk ci 3e millénaire nga xam ni xarañ mooy instrument de pouvoir bi mooy ku am ku ko ëppale yaa ëpp doole bu njëkk mbay la woon ku ëpp suuf yaa ëpp doole mujj bi capital ku ëpp alal léegi nag ku gën a xarañ yaa ëpp doole te fii loolu lañ fi jàng keroog bi fi Cheikh Ibrahima jébalu defe naa Kajoor ak Bawol la amoon mais WhatsApp wane na ni àdduna am
ndax tey jii buñ fiy liggéey bu ñu envoyé message ñu nekk Japon ñëpp a koy jotandoo kon àddina la la yóbbu Paris wax ak àddina moo fi nekk te keroog bi ñuy kuulee 14 nationalités ngi fi man maa ko wàññi léegi nag ñun li ñu xam mooy suñu mission c'est l'humanité du ay frontières yi nga xam ne tubaab yee tracé ay Sénégal du ay Côte d'Ivoire yooyu c'est des faux découpage sëñ Tuubaa humanité moo ko jote jox te humanité yow xam nga sëñ Babacar nité ak bari yërmande waaw xam nga ko yow te sëñ Saaliw loolu la wax nee na nit ñi ci yërmande lañ leen di yore ndax suñu borom ci yërmande te kenn ëppale kon kay doy na témoignage doy na waaye si bàyyi nga bu tey nag tey wax dëgg ñu bari ñu foofu ko fi teeru sa xol tey ji am na fu mu toll daal waaw tàggoo moo metti waaw mais man dama wax ci màggal gi te xaw moon li may wax nekeen dañ ma koy wax loo ndax ñum doon réconcilier fii man leen góorgóor leen juboo ndax sëñ Babacar ba muy tàmmal liggéey ca Bambey ca Ndéem yéen a taxaw fii nag daa liggéey ba war di séddale te buy séddale nag day bëgg ndab yëpp set moo tax bëgg ngeen juboo wante moom ndokk ba nga xamee ne yàlla dimbali na ko ba njabootam set na moom njabootu boppam set nañ kon wàcc na boo fexee ba sa njabootu bopp set wicc wàcc nañ tey jii gis nga ku nekk ku fi jóge ginnaawam lay xalaat moo xew Sénégal ñoo xam seen ginnaaw moo leen jaaxal te nguuru nañ ba doyal kon ñun dañoo war a gën a sax ci Baay Faal gi xam ne suñu kanam ak suñu ginnaaw Cheikh ñu koy yoroon gis nga fi nekk ñoo nguuru nañ bay dool te seen ginnaaw leen jaaxal rek kon ñun li ñu nekk dañ ci moom li ñu war a jàngal mooy li dañ ciy sax doom yi nee nañ moom suñoo gis sëñ Babacar jàmbat ba ni muy demee tawat bii la jëkk am moo ko dem gi sax bitim réew ndigalal sëriñ bee tax waaye kon sax du dem bërki dem laa ko jot te bi ma ko fekkee France bërki dem laa ko jot moo ñibbi la wax bi ma ko fekkee France ci fan yi rek maa ngi soog a egsi dama téye si sama loxo ndax nag sant dalalal sa xel bu baax a baax waaw te xam ne liggéey dañ koy ànd alhamdulilah kay xam nga loolu moo tax ak Baye Fall neex li tax mu neex mooy segment taxuñoo jóg suñu objectif mooy yàlla te yàlla ci diina moom ñu ngi koy seetloo ci jàkk mais ci ku bëgg a dem ci yàlla moom sa jëmm sa nafsu ak àddina ak bëgg moom ngay liggéey te loolu da koo liggéey ba mat sëkk léegi nag la sëñ Abdoulaye waxoon moo ci nekk yoon wi ñu attan say wi néew nañu fa ko yoon bi taggoon sëñ Tuubaa ko fa jëlee mu wax ñun sàmba su laa baar bi boole ci boppam mais man boolewuma ko ci ko boo ci amee ab matt na nga ko téye kon ku mel ni sëñ Babacar buy dem di liggéey ba boole ci boppam kon sant yàlla la te xam naa ne yow boole na la ci boppam bu dul loolu sax yow booy wax Cheikh Ibra damay xam ne sonn nga ci gëstu da ngaa sonn ci gëstu Cheikh Ibra da ngay def recherche te recherche moo gën a kawe xam-xam ndax loolu c'est le concret xam-xam nag day wet loo mën a gis tey science mu approuvé ko bu ñëwee ca 1000 ans wala 100 ans ñun dañoo juumoon scientifique yëpp mais jëf moom am lu ci warkal nag kon nag yàlla baax na bi ñu àndee ci jëf alhamdulilah ak lu mën a doon nag wóorul ay science ak yëpp loo ci mën a gis day dem jëf lii dala am solo lii tey de firndeel la ci ne tey jii armeel yi ñu wax ne moom biñ koy miire nii loxoom dugg na ci te yéene xam naa moo doonoon mu defar ko ba mu yegg waaye suñu borom tali bi yëpp loo fa gis Mbàkke Kajoor sëñ Babacar Mbow damay fàtte service bi mais ñooñu yëpp moo ko def waaw jàmbaar la woon loolu joo xamante ne bii koro bi ñu ko joxee liggéey bii ci Mbàkke Kajoor dafa gàddaay bàyyi ndéem bàyyi Ndakaaru bàyyi cosaan bàyyi lépp ñoo dëkk Mbàkke Kajoor bis bii nag tey bis bii rek tey rek lay gën a xam lan la jëfal Cheikh Rafal doon jëriñ ndax xam nga ne jëfam ji tey ñu ko tàbbal ci biiram tey loolu kenn ku nekk bëggoon nga boo sañoon am ko ndax fii ñu ko jullee tey moo ko liggéey moom lañ fi dëkk jullee te fii la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo ñu jullee ko fii ci Mbàkke Kajoor denc ko fii ci kanamu barab nga xamante ne bii fii Cheikh Ibrahima su kon jébbaloo fii ñu ko denc benn la loolu day wane ne kon tey jii sëñ Babacar Mbow am na ndam lu rëy waaye am na ngërëm lu rëy mboolem njabootu sëñ Touba gi mboolem njabootu Cheikh Rafal gi mboolem Cheikh yëpp tey teew nañ ngir fekk si bisam bii nga xamante ne tey jii waaye nag di santaat bu baax a baax si te gone yi jàmbaar lañ sëñ Babacar Mbow teg na leen ci yoon ko tàmbale ci sëñ Fall jàmbale ci ñoom maam Cheikh ak ñoom soxna Jamila ak ñëpp ba ci gën a doon tout tànk kenn ku ci nekk tàggat na la teg na la ci yoon woo xamante ne bii tey lépp lu mu fi bàyyi mën koo wéyal ay jàmbaar te tarbiye na leen te teg na leen ci aw yoon te xamal na leen liggéeyam sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon jërëjëf sant nañ bu baax daal ci seede bi moom tey lii lu mat na ko lool sax te gën a dëgërlu ci Baye Fall gën di nekk ay Baye Fall gën di gëm Cheikh Ibrahima xam ne mooy ëllëg mooy te ñaareel fi nekk adduna bii fi dañ koy bàyyi ëllëg tam xamaguñ fi ñu jëm mais ku toog ci ginnaaw Cheikh Ibrahima
la mu waxoon ñetti caractéristique mooy am ñi sant Diop ñoo ko waxoon ñu ko ku sanc aw yoon de ku fa ñëw war na laa laaj mu ne ko su ñëw ne da ngay gëm ba pare gëm yàgg yegg te bul gees ndax boo gestoo di nga gis loo bëgg te boo gisee loo bëgg da ngay bëgg yóbbaale da ngay tardé wala boo gestoo gis loo ragal te boo gisee loo nag da ngay dëpp wala bàyyi fay c'est trois caractéristiques ñett yooyu asalaamaaleykum wa rahmatulah général yan kàddu nga mën a seedeel rek ci sëñ Babacar Mbow tey jii di bisam bis bi nga xam ne ci la wàcc liggéey ñu koy denc te mu doon borom yi ngërëm la seede nga ko léegi. waaw xool yëpp fees na suñu mbàkki Ngunda Fall suñu mbàkki moom suñu Ngunda Fall moom suñu mbàkki Fall moom Cheikh Rafa moo fekk léegi ci barab bi ñu doon jullee suñu Babacar ñuy waxtaan ma mu ne ma Omar ko Fall ma xoolal lii mu ne ko waaw Fall lii rek doy na jëfal Cheikh Rafa loo xam bi nga wàccee fi ñu la jullee mu seede la si maam nu bàyyi xel ci loolu ma xool ni jëfal Cheikh mu wàcc liggéey ñu andi ko ci jëf jooju jullee ko jëf ji seede ko ñu jox jëmee ko boromam suñu Babacar jàmbaar wàcc na te li gën a yéeme mooy wax nañ ne fii moom lañ fi njëkk a jullee bi mu ko liggéey ak léegi te fi la suñu doy Cheikh Rafa jibaloo fi Cheikh Rafa jibaloo fi la suñu Babacar wàcc fi lañ ko jullee kon moom lam Cheikh Rafa jaayante woon ca la ne woon moom ba xëy wuji Cheikh la suñu Babacar yow suñu Mamour jàmbaar wàcc na gor wàcc na gor barke Cheikh Rafal li ko gor loo xam ñu ko wax gor ndax man suñu daam soora dama umpalanteeg moom te lu bari moom da waxtaan suñu daam soora ak njaboot gi mais gor wàcc na gor suñ Mor Fall doomi suñ mën na seede li may wax ndax dañ diggante ak ñoom mais gor koo xam ni gor li ko yóbbu gor bi lay ak bëggum bëgg Cheikh Ibra si bi ko Cheikh Rafal joxee liggéey bi fii dafa gàddaay dëkkam ne bu liggéey bi àggee xëyru bu fi faatoo nañ ko fi denc waaye du delluwaat mukk te liggéey bi àggul gore googu ko jàpp kon la mu waxante woon ak Cheikh Ibra def na ko barki Cheikh Rafal jàmbar dëgg wàcc na yoonu Cheikh Rafal ñàkk na koo xamante ne nii billaahi wecc na junni ci yoonu Cheikh Rafal waaw ñu ngi ñaan Cheikh Rafal teere ko teral ko si Assane yéeli si Assane moo ma wax ne mu si Moussa Fall moo ma wax sànq ne ma bu jàkkaarloo Cheikh Rafal du rus waaw kii ne bu jàkkaarloo Cheikh Rafal du rus kii nag kenn ku ne war ngaa xool ci moom te sañ yokk ci moom te fas yéene jëfal Cheikh Rafal kii amul lu ñuy wax ci moom naan moom jëfam mi ngi nii ñuy gis jëfam a ngi nii nga xam ne ci biir jëf ji daal fi lañ ko waajalee jëfam ci lañ ko waajalee jullee ko ci jëfam denc ko ci jëfam miir bi armée lii moo ko defar di moo ko yeeslaat nii loolu dal nam xel de Cheikh Rafal rek man loolu barke Cheikh suñu Babacar yàlla nañu tax si barke Cheikh Rafal ñee naa suñu Babacar tey barke Serigne Cheikh Fall billaahi kii suñ bi jàmbar dëgg la yàlla sa borom doole ngeen boobu barke Cheikh barab bii de sëñ Babacar Mbow ko def ba mu mel nii mu mel tey nii sunu borom dogal moom lañ fi njëkk a jullee tey. waaw sëñ Mamour Cheikh Rafal dafa waxoon ne ñett am ci àdduna fii la ne woon lii dafa def fi lañ ko def fii la ne woon lii dafa def fi lañ ko def sëñ Babacar nag Mbàkke Kajoor la ne woon lii dafa def fee lañ ko def moom sëñ Babacar amul lu nit di wax ci moom ba lu laaj ci moom da nga fii ñëw ne ana ko sëñ Babacar ñoo la fii la ne woon ci seng yële ñu ne lu mu fi def ñu wan la taax yi ci seng yële ne woon sàkket yi ñu wan la taax yi yi mu defal Cheikh Rafal ñu ne tey fan lañ ko def nga joxoñ fële nga joxoñ fële lii nag ab soññee la ci képp ku yaakaar si sëñ Babacar mooy ni ko yàlla dénkoon responsabilité bi ko yàlla dénkoon personnalité bi ko yàlla dénkoon te mosoo koo xam ci moom mosoo koo xamee ci moom mosoo xam ne kii mooy sëñ Babacar Mbow fii waxuñu la aw turam ci oyof ci taalibe man mi xam ne ku xeebu laa sëñ Babacar bu masaana woolu ma ñëw suy wax ak man day mel ne damay yéemu waaye ndox ko xamee ba xam ne kii ku waajal la war na Cheikh Ibra mu nekkoon ku baax maa ngi koy siyaare mboolem Baye Fall yi di ko jaare sangam ba si am di mu Fall suñu Fall mel na di ko siyaare suñu Matar Baye Fall di ko siyaare ay li Cheikh Fall gépp di ko jaare suñu Mamour Ndaw sa waaye la woon sa xarit la woon ak si Ali Badara Ndim dem naa ba France ba demoo ñëw di ko siyaare suñu Daam Soda ak suñu Mor Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp suñu Mamour suñu Babacar soññ ne képp ku di Baye Fall barke Alxuraan karim jërëjëf ndax lii ab soññee la déggoo li wax fii la ne woon lii la fi def fii lañ ko jullee fii lañ ko def fii la Cheikh Fall sukk jébbaloo fii la Cheikh Fall sukk jaabati om yi jox suñu tubaab boppam suñu Mamour suñu Babacar def ko nii mu ko def ci ndigalul Cheikh Sidi Mokhtar suñu see jëmb Fall suñu am di Fall ñëw yeesal ko fii mu bàyyi ko fii def ko fii loolu rek seede la seede doy na sëkk yaa jëy Cheikh Fall doy na sëkk